بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi di ñuy déglu te di ñuy seetaan fii ci Akwaba TV del seeti nañ di ñëw ak seen yéen ci fàttali bés bi di leen nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen balu àq bu baax di ñaan tabaaraka wa taala yàlla na yàlla beesal yërmandeem ci kawam yàlla na yàlla beesal yërmandeem ci sunu kaw ba lépp lu ñuy sàkku rek yàlla defal ñu ci lu kaw sunu njort di nuyu di ziyaara bu baax techniciens yi ñu àndal maam Cheikh Diop El Hadj Cissé di leen ñaanal yàlla dooli seen sutura di wax ne comme niñ ko baaxoo rek fan yi yëpp di koor gi commencé ba léegi di jéem a nam ne bi ak yéen di fàttali wante ci téere yàlla bi subhanahu wa taala nga xam ne lépp jullit wax na ko ci muy lu ko concerné fii ci àdduna mbaa lu ko concerné fii ci alaxira xanaa moom gàttañ lum rek moom jullit wala doomu aadama sax tout court ndax téere yàlla bii lépp njëriñu doomu aadama la bi mu fi jóge ko ñu ngi doon jàng aaya bële ci suratul Taaha ma anzalna alayka alquran di fi yàlla di wax neen képp koo xam ne wan nga ginnaaw sama téere bii képp koo xam ne wan nga ginnaaw sama njàngale bii jóge ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp koo xamante ni tànn nga leneen lu mooy dundin wi nga xam ne moom la alquran jàngale ne kooku dee dundam gi dina xat goo xam ne dina jéggi dayoo ñu waxoon ne daanaka yegg nañ ci jamono ji ñu toll dëgg-dëgg yàlla xat-xat yi bari na xat-xatu dund nag bu ko yàlla waxee doonul ñàkk rek waaye wéradee nga ca xat-xatu dund ñàkk sécurité nga ca te loolu yëpp ñu ngi koy constaté léegi sécurité amatul dund jafe na wér jafe na bala nga ne sax amatul bët bi seen ñu dégg feebar yoo xam ne mosuñu koy dégg bët bi seen ñu gis jéey yoo xam ne mosuñu ta am ci kaw suuf li ko def li ci ëpp mooy bàyyi njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi fa alxuraan waxoon ne nañ fa teg suñu tànk kon nag su demee noonu ba ñuy dund ba weeru koor ñëw nga xam ne mooy nekk anniversaire alxuraan yow jullit bi man ak yow nañ daw dellu gëstu jiwaat alxuraan nafaraat alxuraan comme ni ko Jibril alayhi salaam daan defee ak Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ci weeru koor ñëwee moo tax yàlla di wéy ci aaya bi di wax ne wa naxsuruhum yawma alqiyamati a'ma xam nga di xool ba ca kanam nga xëy rek gumba métti na de te yàlla loolu la wax ne yawmal qiyaam danaa leen fang ñoom ñëpp ñu dekki ay gumba la ñuy doon gumba la ci lan xéwali yàlla yi nit ñi di gis te géq ba ca gën a rëy mooy jàkkaarloog tabaaraka wa taala yàlla ñu ci yàlla boole ñiy jàkkaarloog yàlla gis ko ca bés booba ñoom duñ ko gis duñu gis xéwali ya boo defee ne ñu posé question lu tax yàlla ba ñuy kaw ci dund ci kaw suuf nga ba mayoon ñu ay bët yu ne bàcc ñuy xool mais ñu ñëw ba ca alaxira nga ñuy gumbaloo qaala rabbi lima xasartani ahma wa qad kuntu basira allahu akbar yàlla lu tax tey ñu nekk ay gumba ci démb ñu doon xool ndax bañ leen joxe ay bët li war a gën a jara xooluñ ko ci woon moo tax yàlla ne kazalika qaala allah qaala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika yawma tunsa allah yàlla ne dama indoon samay aaya alquranul karim ngeen fàttali ko ngeen fàtte ko teg ko ci ginnaaw considéré wu leen ko ñooñu alquran ñoom nga gën a contre te mooy ndax amaan na defuñ la dara te ñoom nga waroon a gën a bëgg ndax yàlla moo leen taggee ne xayrukum ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xayrukum man taalama alquran wa allama te yonent bi lu mu wax loolu la ndax wa maa yantiqu anil hawa yonent bi nag moo ne ñi gën ci nit ñi
mooy ñi jàng alquran ba xam ko di ko jàngale waaye yow da nga fàtte alquran ba fàtte ñooñ alquran wala da nga fàtte ñooñ alquran ba fàtte alquran sa yoon ci njàngaleem alquran nekku ci bu alquran teree sa yoon nekku ci bu alquran diglee sa yoon nekku ci leneen moo la gën a saf ci alquran te alquran moo faree kaw lépp ak lu mën a doon ak lu mu mën a doon lu mu rëy rëy sa bëdi lu mu baax baax alquran a faree kaw kon da ngay jiital alquran leneen looy teg nga soo koy teg moo tax yàlla ne wa kazalika yawma tunsa loolu tax bisu tey bii yàlla du fàtte waaye daf leen fayee seen fàtte gi fàtte giñ fàtte woon alquran ba duñ ko nafar duñ ko jàng duñ tënku ci njàngaleem moom leneen yàlla di fayee ñoom seen fàtte gi te ku yàlla fayee sa fàtte yowmal xiyam waliyasu billah yàlla nu ci yàlla musal xam nga fa nga jëm su ko defee ñuy fàttali suñu bopp encore alquran ji nañ ci gën a góorgóorlu mu baax mooy téere bi nga xam ne mooy téere yàlla subhanahu wa taala mooy waxi tabaraka wa taala subhanahu wa taala te waxoon nañ ko la ko bi ñu fiy jóge ko ne suñu mag ñu baax ñëpp ak koo mën a tudd mooy ca sahabatu rasul alayhi salaatu wasalaam ba ci suñu jamono jii tey koo mën a tudd mbaax rek relation ak alquran moo ko wane ma ngay naafale alquran guddi ma ngay jàng alquran bëccëg ma ngi koy jàngalu mu ngi koy jàngalu ay doomam ndax kat yàlla subhanahu wa taala kenn amul fenn foo ko mën a jaar lu mooy tënku rek ci li mu bëgg ba mu defalee li nga bëgg amuti pexe amul dara kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax di fàttali rek ne ñu ngi ci weeru koor fukki fan yu njëkk yi comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jànge ne awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu atqun min naar aw kama qaal sallallahu alayhi wasallam ne fukki fan yu njëkk yëpp yàlla daf ci yërëm jaam ñi yërmande yàlla day wàcc loola jafe woon yàlla dana def tawfiix ba loola jàppati weeru koor bu ñëwee gis ngeen xéwal yi am xam ne amul ci beneen weer ngëneel yi ne ci biir weeru koor yi ñëw ci beneen weer yi donc ki ngay nelaw ñu lay bindal yoolu kuy tasbihaat kuy sabbal borom bi tabaraka wa taala te yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax nawmu saa'imi tasbiha wala ibadatun nawmu nelawi aji woor dañ koy jàppee yoolu ku yore sa kurus naan subhanallahi wa bihamdihi subhanal azim wala ngay tasbihaat wala ci beneen riwaaya ba mu ne nelaw wi aji woor tabarakallahu dañ koy jàppee ni koo xam ne da nga nekk di jaamu yàlla loolu na amu ci beneen weer su ko defee ñu demandi foofu ba beneen yoon sant nag bu baax di gërëm sunu sëriñ sunu baay a Cheikh Ali Niass dëgg-dëgg yàlla di jaarali cant gi ci suñu bokk yi ñu fi bokkal nekkal Cheikh Hadi Faye sëriñ Babacar Konte bu ñu leen tuddee ñu baale bokk daayira bi yëpp ñu leen di sant di leen gërëm ci fan yii passé yi fi xew yëpp mooy depuis le 11 dimanche xam ne seen gàmm gi ñu doon def di ci fàttali ko Cheikh l'Islam Cheikh Ibrahima Niass ñu ne ren dañ koy tuddee Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh radiallahu taala anhuma dara gënu ko faree kaw ndax ñaari jëmm lañu woon yoo xam ne benn lañ defoon seen bopp ci fànn yëpp dëgg-dëgg yàlla bañ fa teewee ca gàmmu ga tabarakallahu lépp jaar na yoon waaye li gën a taarala ci nag mooy démb sëriñ bi yëkkati tànkam ak xat-xat ak fu ne ñu soxla ko fa wax naa démb ne Cheikh al Islam lim am ci dëkk bii ci ay zawiya am fi ay njaboot sëriñ bi bëggoon a dem penn fu mu xadara dañ koy xëccoo waaye mu tànn ñëw fii ngir yàlla dundal kóllëre ak laa xam ne moo xewoon diggante maam Alhaji Abdoulaye Niass ak Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhuma ba roogaat ci seen baay yu baax yi ba ñoom seen jamono tey moom la ñëwoon dem di xentu njabootam gi nekk fii ndax ñun ñëpp seen i njaboot lañ dëgg-dëgg yàlla cant giir nekk ci suñu xol bi làmmiñ ñi néew na ci génneeku lii nag ñu ngi koy wax ci turu
mbooloo mi yëpp ci turu waa Zawi turu waa daayira bi yëpp jiital ci président El Hadji Kalidou Diallo tabarakallahu Baye mu ko jegey vice président jiital ci sunu mag ñi Baye Moustapha Diop Baye Aliou Fall sunu kilifa yëpp alhaji Ndongo Dukura tabarakallahu ak bokki imam yi fi nekk yëpp imam Mbacke Cissé ak imam yi leen di jàppale yëpp ak nag sunu jeunesse bi nga xam ne dëgg yàlla ñoom i seen taxawaay démb rafet na torop ci njiital Serigne Modou Niass di leen ñaanal yàlla guddal seen i fan wéral seen cër ñoom seen groupe yëpp boo tuddee Modou Niass rek mu yóbbaale ñëpp waaye ñëpp ci nekkoon ñëpp rek boo ne ñëpp la waaw tabarak ak waa jàkk ci ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi dëgg yàlla di sant gërëm sëriñ bi cant loo xam ne am na fu mu commencé waaye du am mukk fu mu yem di ñaan yàlla di sant nag sunu mbokki bopp yi ñu koy waxee waa kat maam Cheikh Ahmad Bamba ñi nga xam ne ñoom itamit bi ñu yëgee yëf yi ñëw nañ fekkee si xam ne ñoo bokk lépp dëgg yàlla dara gënu ko rafet ndax li alxuraan wax rek ànd leen jàpp mooy ci buumug yàlla gi buum gi nga xam ne du firiñ ci ko du dagg jàpp leen ci moom lañ def yàlla nañ ci yàlla dimbali sunu xulafaaw yi nga xam ne ñu noo nekk Sénégal yàlla saxal leen dëgër leen may leen kattan ak wér ñu yàgg du ñuy ñaanal ñun tamit ñu leen di ñaanal yàlla bàyyi leen fi bu baax a baax jërëjëfati Niass salaamaaleykum wa rahmatullah naafila bés bi di fukkeelu guddi ak di juróom-benneelu guddi incha allah xam naa dafa mel ni ci yi moom danay am lu ñu wax tey waaw ñaari rakka lay doon fatiha nga ci jàng ci rakk bu ne teg ci qul huwa allahu ahadun fa tabarakallahu fukki yoon ak ñaari rakka lay doon rakka bu ne nga jàng fatiha teg ci qul huwa allahu ahadun ba mu jeex fukki yoon ak nga daal di zikar tur yàlla bii ñuy wax muizzu yaa muizzu yaa muizzu yaa muizzu téeméeri yoon jublu ci ñaan sa borom bi tabaraka wa taala Seydina Ali nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku def naafila gu gàtt gii di ñaari rakk yi di nga am yool bu toll nit koo xam ne keroog bi Firawna di dàq Muusa di ko jéem a faagaagal moom ak ay ñoñam yow ànd nga ak Muusa dimbali ko ci Firawna ak Haamaan ba yàlla may ko ndam ci seen kaw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu